5M TV Sénégal abonné leen bu ngeen cliquer fii ci abonné ngeen laal cloche bi rek mën a jot lépp loo xam ne day bàyyi ko fii ci 5M TV Sénégal ak 5M TV ñéppay dañ ak réer. Serigne Ahmed Rafahi Mbacké dañuy laaj ci jamono ji ñu nekk nii ndax dañoo seetlu ne jamono ji ñu nekk caaxaan yi bari na Sénégal lool. nit yi am na ñoo xam ne dañuy wax lu leen neex di def lu leen neex am na ñoo xam ne sax dañuy wax loo xam ne leer na leen li ñuy wax ni moom nekkul dëgg waaye ñoom dañuy bëgg lu neex nit ñi rek topp seen bakkan di wax lu leen neex di def lu leen neex. Serigne Ahmed Rafahi Mbacké looy dénk ñooñu nga xam ne dañuy wax ay caaxaan wala sax dañuy nekk ci ay caaxaan. lu waay neex na def sukkuraat nañ ci kanam sukkuraat par kenn moo koy def koo mën a àndal ak lu ànd ba neex-neex ak lu mu yàgg-yàgg ak lu ngeen taxaloo par kenn mooy sukkuraat yëg-yëg bi moom par kenn la moom dalika ma kunta minhu tahid ma kunta yow daal. te nga aimé vidéo bi partagé ko ak sa xarit yi. bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.